إلى ولي المؤمنين والسكون وجاءت كل بحمد وسكون بسم الإله ما قدل زال Sëriñ bu mag bi jaar na xëy di njaabal bismillah maa ngi dellu saabal dellu saabal dellu saabal na xëy di njaabal bismillah maa ngi dellu saabal Sëriñ bu mag bi jaar na xëy di njaabal bismillah maa ngi dellu saabal Sëriñ bu mag bi jaar na xëy di njaabal màggal gi laay bëgg xibaar murid la ma ci xam ba njool na xam gënal bismillah maa ngi dellu saabal Sëriñ bu mag bi jaar na xëy di njaabal màggal gi laay bëgg xibaar murid la ma ci xam ba njool na xam gënal bismillah maa ngi dellu saabal Sëriñ bu mag bi jaar na xëy di njaabal ci biir la bés la ya Mbàkke baay ànd ak tubaab ya ca géej ga waare xaratu yawma sabti saamina azar li xidmatil muxtaar saare safar fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar yéen a Mbàkke baay mook ahlu Badar aw safar yéen a Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar yéen a Mbàkke baay mook ahlu Badar fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar yéen a Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar yéen a Mbàkke baay mook ahlu Badar fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar yéen a Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah dénk njaboot ga jar no Ibra Faati ak yoon wa wépp bis jar na tey sant fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar yéen a Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah ci biir la bis la ko Buur Yàlla jébbal lu Musa am kon na ngeen ma fonkal fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar yéen a Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah diggante yaari képp yi lu ci waay am na ko ca def te bu fala yam fukk ak juróom ñett la woon ci aw safar yéen a Mbàkke baay mook Xaadim Rasulullah gànnaar xaar ak bëy ak na gàggalem yaa du ci waay de lu ci xeeb dara lañu sant di berne gànnaar xaar ak bëy ak na gàggalem yaa lu ci waay de bala nga gis fay dañu sant di berne gànnaar xaar ak bëy ak na gàggalem yaa du ci waay de lu ci xeeb dara lañu sant di berne gànnaar xaar ak bëy ak na gàggalem yaa lu ci waay de bala nga gis fay Xaadim Rasulullah gànnaar xaar ak bëy ak na gàggalem yaa du ci waay de
ak naga gëlëm yaalu ji waay def bala nga gis fay dani sant di berne bu leen ci naw dara ta yaayoon na lépp bu leen ci xeb dara aw fépp ganaar xaar ak bëy ak naga gëlëm yaalu ji waay def bala nga gis fay Xaadim Rasulullah ba yu ñëwee na ngeen ma santal Yàlla nattu naa ci man sëtëb Mamballa ak naga gëlëm yaalu ji waay def Xaadim Rasulullah moo jëkk a màggal bis ba amatal sa si biir këram jur ne di sant si ak naga gëlëm yaalu ji waay def Xaadim Rasulullah moo jëkk a màggal bis ba amatal sa si biir këram jur ne di sant si ak naga gëlëm yaalu ji waay def rum tuusu kuralaay sil jalale min tal saasin bi sukure wal xalla Seex Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay amul morom Seex Bamba dem na géej delsi wada màggal nooy màggal di sant wal xalla Seex Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay sil jalale tal saasin bi sukure wal xalla Seex Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay amul morom Seex Ahmadu Bamba dem na géej delsi wada màggal Seex Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay sil jalale tal saasin bi sukure wal xalla Seex Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay sil jalale wal xalla Ahmadu Bamba rum tuusu kuralaay sil jalale min tal saasin bi sukure wal xalla ndeysaan sil jalale wal xalaale rum tuusu kuralaay sil jalale min tal saasin bi sukure wal xalla sil jalale wal xalaale min tal saasin bi sukure wal xalla nan di sant di berne min tal saasin bi sukure wal xalla sukure wal xalaale barke Borom Tuuba barke Borom Tuuba barke Borom Tuuba إلى ولي المؤمنين والزبور